asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi baaxoo ànd ak BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication mi ngeen gën a taamu ci seeni appel ak seeni publicité ak seeni communiqué te ñu nekkee Touba Daaru Xuddoos ci diggante mbaar mi ak marché bi ak fii ci rond-point bi dox diggante Touba ak Mbàkke en face clinique 18 safar ak Mbàkke Bawal ci wetu jumaa yi Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Sàlliwu jëwriñ ji di Ahmadou Diongue Baye Diagal noo ngi feddali sunu kóllëre ak sunuy ziar jëmee ko ci mbooleem jullit yi ak taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi ak wëllëre yi ak am ci jàmm yi waaye nu jiital ci nag sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Basir xalif général des Mourides noo ngi ñaan sunu borom yokk fanam yokk wéram ba mu àggale ay mébétam ak mboolem njabootug sëriñ Touba gi mu àndal liggéey bi ak seexi sëriñ Touba yi ak taalibe yi sëriñ Touba yi noo ngi leen di ndokkeel ci màggalug Touba gi nga xam ne ci lañu génn ci àllarba ji weesu tombe woon ak fukki fan ak ñett ci weeru août noo ngi ciy sant yàlla sunu boroom mi nga xam ne may na nu tawféexi nu wuyu wooteb sëriñ Touba bi mu ne nanu ko santale boroomam képp koo xam ne mbégam sa mbégte la noonu ñu jàpp ne mbégum sëriñ Touba sunu mbégte la ànd na nu màggal ko ca gën jaa rafeti anam ca gën jaa kawe njort noo ngi ñaan sunu boroom gërëm jëf yi te nangu ko ci barke sëriñ Touba mi nga xam ne moo nu woowoon ci ñu santale ko yàlla boroomam noo ngi ñaan lépp lu sunu boroom mësa di jaamub yàlla buy sant boroomam sunu boroom defal nu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi màggal gi nag bi mu jàllee nu amoon yéene def ci nag ab gendiku bu ànd ak am njàngat buy jur am njàngale moo di màggal gi xam nañu ne sëriñ Touba benn bis la ko woote ci at mi te mooy bis bii nu jàpp muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar waaye wóor nañu ne dunduk sëriñ Touba lépp ak cant boromam la kon mën nañoo wax ne sëriñ Touba day ba mu feeñee jamono la tàmbalee sant boromam booba amagul ndigalul woote bi mu amee ndigalul woote mu wéy di sant boromam bi muy liggéeyal boromam mu wéy di sant boromam natt yi koy gaar mu wéy di ko sante boromam ndok yi koy gaar ak pakk yi ak jafe-jafe yi mu wéy di sant boromam tiis yi luñ metti metti muy wéy di sant boromam ba sun borom ne ko teggil naa la coono yetta dinaa la fulal bis bi saa yu ñëwatee dinaa la ko fulal lu toll ne kemtalaayu la ko soob di la ko fayee ci ay xéewal ak i daraja fii ba bis penc sëriñ Touba ne loolu rëy na ci man rëy goo xam ne lott naa ci ku ma ci santale sunu borom lott naa ci sant dayub sunu borom dayo ba nga xam ne bëgg na koo sant sunu borom mu ne loolu lott na ci kon moo tax mu ne képp koo xam ne nga xam ne yëmaleetu ko sax ci bépp murit waaye daf ne képp koo xam ne sama mbég sa mbége na nga ñëw santale ma sunu borom nun day Mbàkke sa mbég rek kay sunu mbég saw naqar rek kay sunu naqar ndax yow sa mbég mooy mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow sa mbég mooy mbégum yàlla sunu borom tabaraka wa taala yow lu wuuteeg sa mbég ku fa dem dana fa fekk alkande ak toroxtaane yàlla nu ci yàlla musal bokk yi màggal gi nag bi ko sëriñ bi wootee ne nañu ma ci defle bernde li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem waaye war nañoo fàttaliku keroog bi ko sëriñ Touba waxee bu dee 1918 la bu dee 1920 la bu dee 1922 la bëccëg boobee ana lu ca sëriñ Touba yendoo ndax dafa ñëw ci péncum njaareem ma taalibe yi wër ko di ziyaare ñii di dakkase di fecc ñii di togg ci yàpp ci lekk ci yàpp wi
di bég déedéet sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba ña mu joxoon ndigal la amu ci kenn ak ña fekke woon ndigal la amu ci kenn koo xam ne bu màggalug Touba ñëwee di nga ko defee nu wuuteeg na ko sëñ Touba defee woon te mooy yendoo jaamu yàlla togg ay bernde joxe ko ngir yàlla lii rek a doonoon bis bi loolu nag yendoo jaamu yàlla ga nag feeñ ca la la waroon démb ci matale ko ci sa lislaam te moo di julli ak ya ca aju jàng alxuraan loola da nga koy yokk ci bis bi waaye dara waru caa manki waaye lépp loo xam ne ay njuumte la woon ak i rëcc-rëcc da nga ko war a tuub ci bis bi rëcc ko jéggalu ko sun borom ngir sun borom ku yaatu yërmandi la mbokk yi mag ñi day nii la ñu daan màggale léegi nag màggaluk ren gi moom bari ci lool ay mbir yoo xam ne warees na ko jàngat nun day xam nañu ne bi sëriñ bi ne nañ ma jàngale alquran murit yu bari bi weer wi teroo jàng nañu lu bari ci kaamili alquran waaye ñi nga xam ne dañuy wane màggal gi néew na ci ñu wane ni taalibe yi di jànge alquranul karim comité d'organisation bi waajal na ay baas yoo xam ne wax nañ ne tàggat nañ ca lu ëpp 4 téeméeri xale yu ñu nattu ba xam ne mokkal nañ alquran ñu toog ci benn barab di jàng alquran ay xale yoo xam ne jàpp naa ne kenn amu ci ñaar fukki at bu ñu ko booleeg li daara yi jàng ak li ñu xam ci li ñu jàng ëpp na fukki junniy kaamil ak juróom-benn yi tuutee ko manki te wóor na ma ne bari nañu jàng alquran ñoo xam ne ñoom yëguñu ko ndax nekkuñu fi di ko wax li ñu fi jàng ci ay xasida te kuréelu ahlu xasida bi nga xam ne sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Suhaybu moo ko jiite wóor na ma ne li ñu ci durus ci ay xasida dem na ci ay millions li ñu fi def ci ay istixfaar ak sikkar ak salaatu ala nabi dem na ci ay millions li ñu fi togg ci ay li ñu fi defar ci ay gàtt li ko tàmbalee ci ganaar ak bëy ak xar ak nag ak gëléem xel dajul ci di ko jéem a lim lépp ñu def ko ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu cee santale sëriñ Tuubaa boromam noo ngi wax la sëriñ Saaliw waxoon noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo nu bind di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la jaarale alquranul karim ak diine lislaam ji waaye di sant sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu ci boole kon noo ngi sant sëriñ Tuubaa mi nu ci boole di sant sëriñ Muntaxaa mi nga xam ne moo yeesalaat ndigal li ak mbooleem njabootam gu tedd gi ak seexi sëriñ Tuubaa yi ak taalibey sëriñ Tuubaa yi mbokk yi lii day lu tuuti la ci ab lu bàyyi ko ci lu bari ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne dañ ci doon waxtaani ngëneeli màggal gi ak i xéewalam ak jaamu yàlla gi ak sant gi yàlla te lépp nu def ko rek ngir yàlla yàlla mi nga xam ne mooy borom pay gi dul jeex yàlla na nu fay te fay ñi jiite màggal gi te fay sëriñ Touba mais dolliwaat ay pay sëriñ Touba mi nga xam ne moo woote woon màggal gi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la doon liggéeyal ci ndigalul sunu borom tabaraka wa taala lii lu tuut la ci lu bàyyi ko ci lu bari di xaaj bu njëkk bi noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen